waaw président ça va bien ma ne ça va bien dama tiit si nelaw nii sax ma dégg ne daxaloo suba léegi nii dama ko yëg léegi nii dama doon nelaw gisu leen may bët du ma xooxee dama doon nelaw dama tiit si nelaw nii ñu la Macky day wax suba président xam naa dinaa jàppale date bi enfin jàpp date bi balaa le 2 avril waaw jàpp date bi de man moom gëm na ma ne dinaa jàpp date bi man moom gëm na ma date bi moom yaa ko jàpp waaw man de waxtaan li nga war a waxtaan moom tamit jaaxal na ma li nga war a waxtaan li nga war a waxtaan bi passé laa waxtaan de bi passé def naa conférence de presse waaye bii dafa ma ni journaliste yi dañ laa laaj ay question le 2 day moom le 2 si la sapli la jël sa mandat définitif dootoo nekk ci président waaw date bi na jege rek date bi na jege rek date bi ñu ngay déglu suba 19h na incha allah man de loolu rek lay déglu man moo xam naa leneen man mën ma kaa déglu si sa discours si sa conférence de presse jàpp date élection bi waaw